asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli wér dolli dal dolli tawfeex si réew mi kàddu yi may indi nag dama koy indi rek pour ñu yokk jàppale dooleel Ousmane Sonko ndax xam nga gars yi damay wax toujours que ni bàyyeeguñu stratégie bu ñu mën a def ba def li ñuy wax diviser pour régner maanaam fexe ba indi jiixi jaaxa si diggante Ousmane ak ndaw ñi ko topp danañ ko def ndax yi ñëw fi stratégie la rek mais yéen bu leen may bunt boobu bu leen ko may te ni ma leen daan wax toujours rek li ngeen mën a jàppale Ousmane mooy fexe ba di def li mu leen sant rek mooy li mu bëgg kon mooy di rafetal kàddu yi nit mën nga xeex ba am li nga bëgg mooy may ko lu rafet kon bu leen may bunt ñu leen di dugal foo xamante ne gënul te xam ngeen comme dañu woote yoon nag xàmmewut ma Sàmba ak ma Demba yoon moom buy tëral day tëral pour ñëpp kon nañuy rafetal kàddu yi fexe ba Ousmane ëllëg du yedd kenn loolu daal mooy la may woo nit ñi ndax gars yi stratégie bu ñu jël rek mu échoué daañ jël beneen ndax tey lii ñuy def nii lépp rek pour fexe galgal la suñu waa ji yéen nag bu leen war a may bu leen may bunt boobu ndax suñu waa ji moom yàlla nàkkal na ko Sénégal yi gëm nañ ko teg nañ ko fi te nag loolu defe naa ne dañu war a fexe luñ ko suuxate ba mu gën a dëgër ba lii nga xam ne ñu ngi koy xaar si projet bi te soreetul incha allah rabbi yàlla di ko jàmm fexe suñuy action ñu koy def si daan si gën a fësal fi liggéey bi toll ak jéego ñuy dox tey jii ñu ngi yéen a ngi dégg ñuy wax sa Matam benn usine de transformation bu phosphate nga xam ne tey dootul jar ngay jël phosphate di ko yóbbu bitim réew pour di ko def engrais foofu fii lañ koy transformer def ko engrais mu ne ko am solo courant bi tey yéen a gis nii ñu ngi gis xool basculement bi mu waral coupure courant yi commencé tey ñu war a jógee si fuel bi dem si gaz bi nga xam ni gaz bi au lieu que ñu koy yóbbu bitim réew li si ëpp dañ koy utiliser fii pour am si courant mu wàccee facture courant yi bu baax a baax a baax te xam ngeen ni courant bu wàccee rek njaboot yëg ko kon loolu lu mat a bàyyi xel la fexe ba ndox mee nga xam ne ñu ngi koy xëcc jële ko fële si dex gi war ko tas si réew mi ba ndox dootul manqué rawatina fee di Touba Mbacké projet yooyu moo jar a fësal mbay mi jéego ñu si dox fi mu nekk nii fexe ba ngóor gi tey jii jël ñi nga xam ni ndax am nañ Sénégal mun na ay nit ñoom lañu formé fii si ENSA fële si Bambey ak yeneen gox yu ñooñu muy ay ingénieur agronome waaye ay technicien en agriculture ñu dem encadré ji baykat yi ba nawet bii ñuy dëgmal yàlla def ñu am si lu raw suñu yor defe naa ni yooyu lañu war a gën a liggéey te bañ a topp gars yi seen terrain jaru ko yéen yor nguur gi bu leen ko fàtte li ngeen doon yootu jot ngeen si bàyyi leen mu sedd coow léegi wax ji jaratu ko bu dee li si des yow nag def liggéeyam te képp ku jëloon da nga delloo incha allah rabbi kon nag comme liñ doon sàkku am na
yoon biñ doon woote gis nañ ne am na lu desati lu dul toog te góorgóorlu nag fexe nag lii di projet bi gën a fës kon yàlla na yàlla dolli jàmm dolli dal dolli wér si réew mi lii daal lañ doon indi di ñaan ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax gaa yi daal leen may buntu jërëjëf